waaw yow kay mooy dana dem bu dee dana de. parce que ni kam ko neem gaga ngiro kalle. waaw. gis naa ba gis lu ma gën a gis oto tax mu tàng moom génn na ma nga ca buntu ko jigéen ñaa ngi dugg si biir kon Balla Gaye lañ mu génn comme loolu arrière na comme loolu ñu arrière gaan ñu jëm dama la taxaw ni rek day génné dama yu def xolé bu ci kenn taxaw def Azize am ñu bé Balla Gaye non de waye génn borom baax na comme Balla Gaye non de waye génn ah indi fi barrière borom kagulu Aziz Ndiaye noonu Baba Diallo ñu tégo Baba Diallo non bana coono bi moo koy sës non jàmbaar day fu leen gën a leen dara bi day génne nank rek waa bana mu ñëwaat nank rek waa bana kay taxaw ni bana jàmbaar mo ñëw sa yang gañ xoolal li gañ nga ñuy gaañ yow yaa dof yow xoolal boy ki gañ nga ñuy gaañ nank rek xoolal gañ nga ñuy gaañ wóor na yàlla nank rek Balla Gaye ngi noonu ci buntu kër gi Balla Gaye noonu ci buntu kër yi yéen a koy gis Balla Gaye noonu ci buntu kër yi yéen a koy gis tey lamb moo ko andoon na ni Balla Gaye ngi waaj a génn noonu di génn Balla Gaye yéen a koy gis mbokk yi